Okay, assalamu alaikum rek di len wax na len maalekum salam ci sa Fatima di len fay waye tam di nuyu sama cameraman bu jom ma ñaawul bi Lamine Junior du Cheikh Fatima waye di len wax na len rek ba tay rek caisse bi ñu nek ci promo tabaski waye dina len fi ba tabaski passé rek du tay ngeen ñew rek daal di collaborer ak caisse bi lepp lu ngeen bëgg rek ñu fassal ko rek dañ koy daal di fassal ci terrain bi daal di ñew rek fekk len seen bir borop rek genn len lu ñu mé rek seen image ak li ngeen di liggéey avant tout nak tay dañu ñew fi côté centre de course digënté Boro R100 jëm ci daral bi rek sét ci won tiam Inch'Allah mais bëggono ñoo xam ndax ñëgi est ce que wañéku na wala dafa cher wala da ngay def promo tamit daal di wañal gaay lu ni mère ñu mëna lak seen yapp voilà man sama ñëg du question sax tabaski ñëw na ma augmenter prix non man loolu sama liggéey dina ko def prix bo xamni bu normal la même bu tabaski won la lande bo ñëw lool nga fi fekk non lay jaay dina la jaay produit bo xamni dana baax dana am solo te dang ci contane te dana yomb way machallah légui bax mënon nga joxé adresse bi rek ak képp ko xamanté rek bëgg na ñëw rek am ci fourno yu bax yi pour manam ci walum tabaski ba fi ba après tabas na dégg na nga né sax amna mëna yo xamanté ni sax fourno yu mag mu ngi fi képp ku ko soxla mëna ñëw fi ci yow joxel adresse bi ak numéro téléphone bi fi nga ñëw fofu nak la gëna soxla bo gisé dañ indi ak fourno bu bëss ma te kërign bu bëss bo xamné sama xarit moko inventé ma te bu am solo la pour l'environnement ak pour population bi tu te rends compte bobu la bëgg ñu xam ko légi adresse bi moy no de centre de course bi bala nga tourner jëm R100 bo ñëwé da nga fekk fo plat bo taxé rek expose bi na moy wax bopam mais man nga joxé numéro téléphone bi daal di koy jallalé ok man na joxé numéro téléphone moy 77 536 26 58 ok bu dé ci go bi nga 611 54 64 kon mu ngi nonu dengali mu wax Lamine neena kep ku ko bëgg ndaa di koy jot rek mu gëna yomb ci mom nga ko wo ci numéro yoy mu joxe rek waye mom neena mu ngi fété fi ci côté boru centre de course rek mom sori wul sax mën naane sax ci ville bi ndax te boy xol bo taxawé fi 100 francs rek ngay jël dem ba Bawru ville mais mom bo ñëwé fi da la koy daal di yombalal rek mom prix normal lay défa ay ci kon dañ koy daal di bayyi rek mu daal di sant ak gërëm rek ba benen yoon lool ngay wax sa dëkk ndoy ak sa am ndiam bi dama leen sant rek di leen gërëm vraiment yaat nañ ma fi limay def ñepp ko apprécier ñepp ci content lool moma gëna yok sax moma gëna motiver sama mëna def sama liggéey ñepp ci content lool moma gëna ki sax lay sax ba ma ngi leen sant di leen gërëm ay ci kona merci beaucoup am ngi nonu mu nekkon la première scène à Thiessouazé ka fi ci Thiess télé gox bi néna le ni lañ koy défé rek fi ba app tabaski sa app nañ ko képp ku bëgg fassal sa produit rek da ngay def ni pa bi ni mu def rek suñu tonto bu jom ñaar allez ñu ngeen jox rendez-vous rek ba benen yoon rek ak kene ku bëgg fassal sa marchandise Thiess TV lañ fi nekk allez au revoir bye bye di sant ki nga xam moy Lamine Junior Cheikh Fatima bye bye okay.